mbokk yi ñuy seetaan ci Kër Niang TV ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen gërëm di leen ziare bu baax a baax am mbégte bu baax lancé ak yéen programme bi nga xamante ni moom la ñu bëgg a waxtaanee ak yéen ci weeru koor gi ci diiran weeru koor gi yëpp ñu commencé ko tey nag gis ngeen ko dañu ko anticiper ma war ci ànd ki nga xamante ni moom moo di Serigne Modou Niang bu Leeri TV président directeur général Leeri TV nekk fële ca Thiès tey nag premier numéro bi mu nekk émission boo xamante ni émission bu spéciale la doon bu extraordinaire parce que les deux S lañu wax les deux S c'est-à-dire ñaari Serigne Modou entre guillemets émission bi ñaari Serigne Modou ñoo koy seq ma am mbégte bu baax bokk kook Serigne Modou gis ngeen suñu invité noonu bala ñu koy présenté ma bàyyi Serigne Modou mu nuyoo ak ñi nga xam ne si ñooy seetaan Kër Niang TV ak Leeri TV. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi siyaare sunu invité bi. jeew na ñu ngi lay ziar baax di la wax dalal ak jàmm fii ci émission bu mag bi nga xam ne mooy les deux S comme ni ko. les deux S waaye les deux S ah. sama kilifa waxee. di dalal baax sunu invité mu doon sunu lépp sunu sëriñ sunu lépp sunu xarit teg. ñu ngi koy daal di wax si Modou ñu commencé programme bees bi comme ni nga ko waxee. ñu fas yéene ko ànd ak yow ci diira mois de Ramadan bi incha allah. exactement. di borom xam-xam nag nekk ba ca Italie. fas yéene waxtaan ak moom ay tomb yaatu te wuute bu ko defee dañuy delloo kàddu gi rek ñu dalal gan incha allah. jërëjëf Serigne Modou ci nuyoo bu am solo boobu kon Serigne Cheikhouna Niang moom la ñu àndal tey ci émission tey bi ñu bëgg a waxtaanee ak moom ay thèmes yu fasantikoo ci biir réew mi ak ci bitim réew googu nga xamante ne fa la nekk Serigne Cheikhouna ginnaaw bañ la nuyoo dara la ñu ngi lay bàyyi nga nuyoo ak suñu ay téléspectateurs ak ñi nga xamante ni ñooy seetaan Kër Niang TV ak Leeri TV. asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi leen di nuyu yéen waa Kër Niang TV sama dëkk sama kër di leen nuyu di leen siyaare baax di leen tatagal di rafetlu seen liggéey bu baax di leen siiwur bokk ci seen ami seen émetteur su di leen siiwur baax di gis seen liggéey bu rafet bi ngeen def di ko rafetlu di kontaan nag ci Leeral TV sëñ Modou Niang sama rak sama xarit gis naa seen liggéey kon tey moom kontaan lool nag pour mën a dugg ci sama kër bëgg fee wax daal di leen déglu ci laaj yeeg yëpp daal ak xalaat yi. macha allah sëñ Cheikhouna wax nga ko sànq ñu bëgg a waxtaan ak yow ci lu bare bari ci biir réew mi ak bitim réew peut-être sëñ Modou dana ñëw ci laaj yi mais juste man sama première question dama koy jëmale ci tey ji information bi nga xamante ni moom la ñu yendoo wala moom la ñu gonto ak lu ñu ci mën di xew rek muy ki nga xamante ni moo yoroon dossier bu Ousmane Sonko ak Adji Sarr di juge Samba Sall tey ji la ñu wax ñu làqu na. ban analyse nga def wala peut-être sax ban commentaire nga def ci ginnaaw ba nga déggee ñu ni génn àdduna te moom nekkoon yor dossier boo nga xamante ni dossier bu tàng nga ko mën a tuddee fii ci Sénégal. waaw man li may wax xaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. ñëpp ci yàlla lañ jógee ci yàlla la ñuy delluwaat ñun Sénégal réewum jullit lañ nit ku baax la woon doon liggéeyal réew mi yàlla def wàccu liggéey. lu ñu mën rek ñaanal ko yàlla yërëm ko xaare ko àjjana ba lim liggéey réew rek yàlla fay ko si ci jëfam loolu rek lañ si mën a wax dogal yàlla moom li njàng ci alxaane yàlla moom dee moom fu ne lay ñëwee ci doomu aadama lépp lu ñëw rek dañuy xam ne dogalu yàlla ko namm ci moom mu delluwaat rek loolu rek lañ ci mën a wax amuñu ci leneen loo xam ne moom na ci wax ndax réewum jullit la ci la nekk. nan nga gisee menaces yi nga xamante ne am na ñu ko doon def ci internet bi di wax que ni dossier bi ñu ci takk ñëpp danañ am lu maanaam luñ ci gis loo xamante ni ci kanam dana yéeme est-ce que lii nii tel xew ni tax na nit ñi seen xel ñaaw wala da nga jàpp ni ba tey amul leen lu ci war a am jafe-jafe. waaw loolu li mu koy jàppee ñoom seen xel foofu la toll li mu ko wax rek ñun réewum jullit ci lañ nekk dañoo gëm yàlla bu doon lépp lu doon waaye dem doomu aadama bu doon rey yaakaar naa kon président de la république la dañ jëkk a rey kon doomu aadama mënut a rey dañ man nag yor nañ seen i menaces ak loolu di wax rek waaye dañ ko jëlaat delloo ko ci yàlla rek. d'accord Sénégal moom ñëpp réewum jullit lañ si Samba Sall am jullit la xaqan bu gëm yàlla la yàlla na ma ci moom loolu lay am te jàng na lu xam ne moom yaay di baxtara dee moom ci météo lay ñëwee kenn mënu koo téye kon nañ ko dee foofu kon ñoom bu ñu doon rey président de la république Macky Sall moom la ñuy rey kon te ginnaaw ñoom mun ñoo rey yàlla rek mooy rey kon nañ jël yëf yi rek jëlwaat ko foofu si yàlla ba man jëru commentaire jëru def leneen pour man incha allah. waaw asalaamaaleykum si jamono ginnaaw ba mu nuyuwaatee
di santaat bu baax réponse am na solo mais man fi may ñëwee mooy diwaanu état yi boobu nga nekk gis nañ corona bi ñu def ci adduna bi yëpp ñu gis Italie moom daanaka mu def si ñu njëkk a sonal si la bokk ñun en tant que ñoo xam ne ay étranger ngeen naka ngeen dundee mbas foofu noonu waaw coronavirus bi daal ni mu ko mën a misee crise la boo xam ne dafa dugg te daj àdduna rawatina pays européens yi ñoo si gën a métti raw lu mel ne Italie lu mel ne France waa li ci am daal moom seen dëkk moom coronavirus bi moom yàq na ko yaxeet te it crise bi fiy dugg man yàgg na Italie musuma ko foog musuma ko gis ndax ñu fi nekk di liggéey depuis daaw ba ren boo xoolee 3 mois rek lañ liggéey ci wàllu commerce bi muy été bi jeexam ba léegi nii Italie lépp dafa tëjaat restaurant yi baar yi lépp tëj benn domaine léegi dañuy def sax loo xam ne mooy rose rouge te loolu boo xoolee daal ni ko espérer génne te dëkk bi balaa baaxaat dëgg 2024 2025 jëm kaw ci lay nekk. waaw loolu daal moom am na fi. allez sëñ Modou. waaw mais gis nañ ne jàngat yu bëri bi ñu waxee dañ ne Sénégal mu ngi ci taxawee ak par rapport ak yenn réew yu mag yi liste bi ñu génn ñu ne Sénégal moo jël 2e xaw ma 3e si ñi gën a taxaw ci coronavirus bi loolu en tant que réew mu mag en tant que Italie ñu xam ko ci wàllu système de santé bu baax loolu kon défiance fan la nekkee italien yi dañoo sàgganee corona bi wala lan. waaw xam nga coronavirus bi moom Afrique moom Sénégal moom coronavirus bi dafa dugg Afrique rek Sénégal dafa jël coronavirus bi yóbbu ko foo xam ne moom franchement bu cërëb bokk amu fi parce que li européens yi dund français yi dund ko franchement man loolu gisuma ko Sénégal te parce que man ba tey bi fi mu doon nii gëm virus bi am Afrique Europe ak européens yi liñ dund ci moyen mu am Sénégal noonu. ndax si seex naa ndax li faatu ci ay doomi Sénégal yëpp loolu da nga koy ñàkkal fayda. waaw non du ñàkkal fayda parce que dañ ko politique ba ndax Sénégal boo bunt la ci Afrique ndax Sénégal lu wax ko Sénégal moom Mali ndax dégg nga Mali coronavirus bi amu fa déggu ko fa dégg nga ko di ko génne di ko Gambie président de la République da ko politique ba ëpp loolu moom da moo am yóbbu ko feneen ñu xëy suba ne coronavirus bi jeex na tijji seen i baat tijji seen lépp doxaat. la mooy intérêt président de la République muy politiser coronavirus sëñ Cheikh naa. waaw dañ ko politiquer. la mooy intérêt bi en fait. yi africain yi jël. waaw misi pour man li ma gisee européens yi duñ ko xeexee européens yi ñoom dañoo xool maanaam milieu yi nga xam ne milieu public la mooy restaurant yi ak restaurant yi yëpp dañ ko tëj boo ñëwee da nga jënd poste yu yàq dégg nga kon ñoom ni ñu koy xeexee baax na bu dee Sénégal moom tijji nañ marché yi tijji nañ jumaa tijji nañ jàkka yi tijji nañ jumaa yi yëpp guddi 8 heures moom ko tëj pour man coronavirus amu fi dañ doon buggal askan wi moo fi am. mais bu ñu xoolee ba def si coronavirus bi gis nañ ne bu ñu xoolee sport ba yëpp instant bi commencé nañ ci corona bi kon est-ce que ñun réew Afrique ñu bàyyi ñu wàññi mesure comme que européens yi ñoom ñoo gën a sonn ci corona bi te li mu faral mën naa réew Afrique te ñoom ñi ngi commencé bàyyi yu bëri kon est-ce que ñun tamit ñu bàyyi. waaw xam nga africains yi européens yi ak africains yi dañoo bokk ndax européens yi li problème bi dañoo toll si fi ñu toll nii campagne yu vaccination campagne bu ñuy vacciné seen population te yaakaar naa ay nit boo leen di vacciné loo leen bàyyi ñuy wëndeelu dañoo lëlu depuis décembre ba léegi nii dañoo lëlu ci campagne yu vacciné na vaccin yi liñ indi doyut bu ñu vacciné ba am taux de boobaa nga dañ tëj mesure yëpp ñoom noonu lañ koy xeex loolu moo am Italie moo am France moo am fépp et puis Amérique pare nañ tëj nañ seen mesure Angleterre pare nañ tëj nañ le douche bi Israël pare nañ tak masque sax amatu fa léegi nag Italie nag ak France ak Union européenne nag dañoo nekk ci campagne de vaccination bi ci lañ nekk ndax vaccin yi indi sax dafa doyut. dafa ci résultat. loolu ci lañ nekk. la may Afrique moom dana kii sanitaire moom lépp dana tëj yëpp. alors d'accord léegi xam naa dañuy njëkkalante ak temps bi parce que li ñu am ci temps bariwul il me semble que ni ñi ngi am problème mu technique peut-être danañ ko defar ci ni mu gën a gaawee ñu retrouver waat sëñ Cheikh na voilà exactement retrouver waat na ne leen ñaar ñëpp alors sëñ Modou peut-être ñu njëkkalante ak temps bi parce que tey gis nañ gouvernement bi def na li nga xamante ne moom moo di benn conférence de presse Sidiki Kaba moom ministre des forces armées moom moo doon def conférence de presse boobu noonu
ñu dégg kañ ñu ne danañ taxawal benn commission boo xamante ni danañ fexe ba li nga xamante ni ñëpp ñoo faatu ci manifestation yi amoon ci événement Sonko Adji Sarr ñu def ay enquêtes yu indépendant pour ñu teg daan ñi nga xamante ni ñoom ñoo crime yooyu noonu ñu fàttali que ni waa Amnesty génnoon nañ fan yii passé que ni bari na nit yoo xamante ni bëgguñu fi leer sëñ Soxna ban analyse ngay def ci commission boobu nga xamante ni Sidiki Kaba génn na tey analyse pour annoncer ko. waaw léegi analyse bi moom li ma si bëgg a wax ndax dëgg la si seetaanum ko siiwru ma ko waaye nag dinaa ko sukkandiku ci sab laaj. ñu ngi ko laajee noonu naa ci fexe tontu wax ci li sama xalaat. parce que man pour man li ma gëm damaa nekk ci réew tubaab yi benn bakkan bu faatu war nañ ko lijjanti ba xam ne policiers yi fekkee policiers yi ñoo ko rey ñu xam ndax état bi xam ne ñoo yor suñ kaaraange dañoo génn def déclaré ne dafa am ay terroristes yu nekk ci biir manifestant yi. kon loolu dafa jar ñu def enquête ba xam ñi faatu fekkee ñoo leen rey ñu mën a xam fekkee policier leen rey ñu mën a xam loolu dañ ko war a def carrément. ndax am réew état bi tool manifestant am rek fukki bakkan ak ñaar faatu ci Sénégal loolu musa am te loolu nag war nañ koo lijjanti xool na lii motif bi fa la jóge parce que tim ndax wax ji bari nañ famille yi nee nañ sama doom dañ ko jëm paaka kii nii kii nii kii wax li te état tim xoole na ne nelaw na ba li am. nañ ko lijjanti ba lépp leer ba dëgg ji féete fa mu féete loolu moom dama cee ànd 100% te loolu mooy yoon te loolu laa mas a gëm ndax ñoo wax ñaari wax ne am na ay terroristes yu nekk ci biir yëf yi ñoom ñoo wax ay terroristes nañ génne firnde yi kat ne terroristes yi lii ak lii la ñu mën a xam askan wi mën a am kaaraange ñu mën a xam Sénégal gi ñu amoon mën a dellu si waaw loolu daal. mais suñu sewoon bu ñu xoolee manifestant yi ni mu mel dira manifestant yi ni mu mel yàq yeeg yooyu am ci ñu xool loo xam ne ñu bëri lii da ngay xool lii mën naa ne ay xaw naa rax est-ce que doo jox dëgg état bi ne am na ñu ñu rax. bon état boo xamee boo xamee dëgg-dëgg ci ko sénégalais. waaw xam nga rax gi moom man am na kilifa ku ma ci waxoon bu yàgg avant li di am naa ci information te état tam ne la wut am na rax gi bi amee nag xam nga nag nit moom bu la xasee ba jékku na la état bi nag foog na benn instant jékku nañ ko ba téye ko paanu ba téye ko ci lam man ndax ba ñu xoolee ne manifestant yoo xam ne bi ñu jugee di manifesté wu dañoo dem di tojee camp yi police di wuti arme kon loolu manifestant amutut kon am na lu bëggoon te état bi nag bi mu xamee loolu nag ci automatiquement ci la génne décret ne fii la 15 kenn jàngati mën nañ ñu xool rax gi diggante bi nag def nañ seen stratégie ba lañ bëggoon réew mi dal ñu mën a lijjanti li ñu lijjanti waaye nag état bi nag dëgg la def nañ stratégie waaye nag dañoo ñàkk nguur bu continué woon rek boo ñëwee fii dañ ko ñàkk ndax gars yi jekk wane na ko ndax ay xale man loo xam ne man mosuma ko gis Sénégal xale yoo xam ne 17 ans la ñu am 15 ans di manifesté wu ay ñi nekk ci biir di tiire loolu tam état tam loolu la. mais ñi ñu rax fan lañ dëkk en fait bu fekkee dafa am ñu ñu rax fan lañ dëkk xanaa nekkul dëkkuñu Mali wala Guinée Bissau wala France wala Amérique ñu ñu rax fan la ñu dëkk ba mën a ñëw dugg ci réew mi ak lan mooy seen intérêt pour ñëw rax ñoo taal réew mi. waaw xam nga li ñuy rax ku mel ne Ahmed Khalifa Niass avant li di xew wax na communiqué na. mais moom affaire Casamance bi la wax de. waaw xam nga mbirum Casamance bi la wax bi mu amee communiqué na dégguñu Sénégal te bul fàtte ne Sénégal dafa bëri ay agresseurs ak bëri nañ bandi léegi itam Macky Sall yaay jàmme mi ngi fii du ko may. mais bandi ci biir réew mi leen dëkk. waaw te yaay jàmme yi nii du ko may dara opposant la du ko may dara. da nga jàpp ni kon yaay jàmm moom mooy mën a gaas li ci nekk ci ginnaaw kon pour nit ñi dugg ci biir réew mi jaxase réew mi. dafa bëri li fi ba nga affaire bi li ci rax dafa bëri. mais sëñ Modou si si naa mi révélation lay def de en tout cas. ministre de l'intérieur bii fi nekk nag moo cuune moo nelaw ba yëf yi dal ci kawam moom moo cuune trop ba yëf yi dal kaw ndax yi affaire bi fi mu commencé ndax gars yi dañoo yàkkamti seen stratégie ndax bu ñu ko doon di fen yàq banque yi waaye bi ñu commencé toj camp bi nekk jaww bi commencé toj camp police yi dañ ne ñii kat agressé tuñ léegi nag am na lu ñuy wër. mais sëñ Cheikhouna pour ñu ñuy seetaan mën a am lu leer nañ sëñ Modou dafa am solo il faut ñu préciser ko ndax da ngay jàpp ni Yaya Jammeh ci boppam moo yebal ay agressé wala ak nit ñi fu mu mën di jógee ko ñu ñëw dugg ci biir manifestant yi pour taal réew mi ngir mere Macky Sall. waaw xam nga Yaya Jammeh xam nga borom xaalis la am na expérience su état bu saa ni mooy indi nit xam nga lii moom bu amee occasion boo ko amee doo ko rati am nañ occasion rati wuñ ko c'est stratégie bi ñu defoon baax na léegi nag réussiruñ état bi nag xamee na ci état bi boobaag léegi bakkanam la ci xar
ne manifestation dootu amati Sénégal moo tax mu dem wax ak si Mountakha ba si Mountakha ñaan ba lépp sedd ba manifestation amut bu gouvernement bi dal waaye manifestation bu amatoon Sénégal sa samedi boobu noonu. waaw caméra bi mu yëkkati ko tuuti mais sëñ Modou nga baal ma tuuti rek mais manifestation yooyu yaay jaame yabal suñu seexanaa fan lañ dëkk bu fekkee am na xanaa du Gàmbi la leen jëlee wala mu gën a leen gën a BCEAO. waaw xam nga manifestant yi dafa rax ndax parce que affaire bi pour nga maîtriser ko du yomb. ndax dañoo ñëw biir Dakar bu ñëwee Dakar buñ bu ne ñiy génn xale yi la xale déggoo li ma la wax ñoom gouvernement bi bi mu ko doog a xam ñoom automatiquement dañoo génn décret ne fii ba la 15 kenn benn xale dootu jàngati ndax bi ñëwee xale yi la doon génn ci classe yi boo xoolee Mbàkke loolu mu fa amoon dañuy ñëw ci école yi génne xale yi dem yàq RFM def ko Kolda def ko Sédhiou pour nga maîtriser leen loolu du yomb loolu moo nekkoon seen stratégie. d'accord bi ñu taalee nag ba affaire bi tàkk nag ñu commencé attaqué policiers yeeg ak camp yi nag balaa affaire bi commencé xam day ministre de l'Intérieur nag si ñu commencé ñoom si lañu am secret waaye boobu ñoom tim jaaxale nañ ba affaire bi ëpp leen di mosé te nag état nag xam nga moom lu mu bëgg a lijjanti doo ko jëndi. d'accord ñaane nag si mu taxaa ñaan ñu def groupe léegi fi dal ci dimanche bi dañ def décret te Sonko bu ñu xëyee suba dañ koy wàññi waaye affaire bu continué woon Macky Sall moom day ñàkk nguuram moom waaw. mais kon si jamono est-ce que kon li ma demee jàng waxoon est-ce que kon nekkul dëgg ne am na rappel jógee Casamance ñëw rax ci appel delluwaat. waaw xam nga Madiambal Diagne xaalimam la yor di bind parce que ma wax Madiambal Diagne man sukkandu ma ci waxuma ci man ki nga xam ne moo yor seen kaaraange réew muy ministre de l'Intérieur moo doon wax ñëpp dégg ko li mu wax lu leer nañu la fu ko teg la te ñun ñi xam Sénégal xam Dakar affaire bi rax na waa nag réussiruñ lañ bëggoon amuñu ko réussiruñ ci ginnaaw réussiruñ ci rek nañ sant yàlla ba réussiruñ ci waaye nag bu ñu wax wàllu Casamance bu ñu wax wàllu xeet man loolu franchement bu samay wax loolu d'accord ba ci daal. d'accord alors waaw allez-y sëñ Mour allez-y man dama nekk di lire information dernière minute boo xamante ni Mamadou Ibra Kane xalif général des Mourides daf ko recevoir peut-être sa question ñu ñëw ci loolu sëñ Mour. Mamadou Kane si biir wala soir. waaw daf ko recevoir dernière minute la maa ngi ni ko suivre mais sëñ Mour nga àggale sa question en attendant suñu Cheikh naa nga ñëw ci loolu. suñu Cheikh naa léegi ma laaj mooy question Ousmane Sonko Adji Sarr Ousmane Sonko en tant que leader bu toll ni moom est-ce que am na droit di jóg 21h 22h moins di dem ci ay solo maaka ba léegi li ko xew li ko fa dal. waaw xam nga Ousmane Sonko du sama Adji Sarr dafa nekk loo xam ne dafa privé ba mëpp am na loo xam ne moom privé boppam la def na ko waaye nag juumte dal na ko ci juumte gi ko ci dal dafa dem élection am 15% pour man 15% yi bi mu ko amee loolu du ay caaxaan mu war a liggéey élection député wala liggéey élection présidentielle loolu lépp bu jàllee dëgg la am na vie privé waaye nag vie privé yi li ci laxasu moom dafa woote rek ne moom franchement moo am diine ñi fi nekk ay franc-maçon lañ te mu wane ne moom ibaadu la nit ku baax la nit ku sell la franchement man mii di wax ak moom man mii di wax ak yéen mu jàpp moo ne Sonko dana mas a taxaw mukk ñu di ko maasee ndax parce que comportement bi mu wan Sénégalais yi comportement boobu ak beaucoup de yeneen hommes politiques yi kon bu demee sumbi ko ñu koy maasee rek franchement foofu moom daanu na fa li président Abdoulaye Wade wax rek ndax foofu moom Ousmane Sonko tuun na daanu na bi mu daanoo foofu te man pour man dafa waroon a ànd ak dal ak te xam ne yàlla jullit bi ki mu bëgg lay teg nattu mu xam ne nattu bi imaasam bi amoon doon ko jaay nit ñi ñun ay nit diine lañ te xam nañ Sénégal te am na bët bu ñu ko doon xool kon moom warutoon taxaw ñu naan jigéen tiim ne ko di ko maasi loolu moom. mais franchement lu gàkkal dara la ci politique. mais loolu araamul ci Sénégal suñu seew naa bu fekkee suñu Mour may nga ma question boobu mais am na droit def loolu wala déet. waaw déggoo am na droit def ko tey jii bu ko ni ma mën tey jii ku mel ne Souleymane Ndéné Ndiaye bu ko defoon wala Macky Sall wala beneen homme de politique du garaaw ndax ñoom ay boy Dakar lañ loolu wala Idrissa Seck sax am na lu mu wane image am wane boo xam ne am na jigéen waaye Sonko nuyu jigéen wane ne man ci baadura damaa baax damaa sell te franchement loolu woon nit ñi kon surtout futti ko ba jigéen kiim ko di commencé te mu mën a tax ci kaw Serigne Cheikh Saliou ak ay sëriñ franchement man loolu man du ko rafetlu ci Ousmane Sonko te it ku man loolu du ko rafetlu tax parce que jaayuñu ko parce que moom su mu ñëwoon nag woote man gentleman laa booy Dakar laa damaa bëgg laaj ci réew mi kon su ko defee ak lu fa mën a dal ñun ko boobaa intéressé wuñ waaye moom dafay wane ne man damaa am diine damaa sell damaa baax te loolu la jaay nit ñi ba nit ñi am ci moom confiance boobu kon loolu benn la boo xam ne perte boo xoolee sax ba ci discours am sax
tey bu ñu gisee premier sortem mu ngeen daan ne affaire bi complot la tudd ay tur Macky Sall Antoine Félix Diome ak ki gaañu tey mooy Ciss Samba Sall ne ñoom mu complot. loolu yow discours ndax yow nag nga ko mën a jàngatee daal. waaw xam nga Ousmane Sonko politique am moom lépp moom dafa jàngul politique mu tax tey discours am ni mu waxee ci politique ak foofu du bokkul parce que li ma wax rek am na domaine yoo xam ne bu xasee ba am gëmal yàlla ne yàlla moo teg nattu bala ngaa accuser ndax accusation dafa fort ndax moom xam na ne état du ko may dara moom xam na loolu parce que radical na état du ko may dara lu mu def lu mu néew état dana ko politique pour man kon li mu waxee li mu waxee ne man dañ maa complot pour man loolu wër koon wax bu ko waxee sax loolu sénégalais yi koy doon xeexal ko dégg nga ndax sénégalais bëgg ko noolu néew doole waaye loolu moom daa war na téye bañ ko teel a wax waaye mbir mi am rek mu ne dañ maa complot franchement te ñi mu wax ne dañ ko complot ñooñu yëguñu loolu te yaakaar naa pour bu état doon complot dana ko rey pour na xale bu fay ko 40 000 francs kon état ni amee doole ko mën naa jël produit jox ko ne ko diw si ginnaaw gi te bu ko ci diwee yaakaar naa. mais en fait waxuñu que ni maanaam état daf ko compromet occasion la état profité wàll kii. waaw xam nga moom ba tey moom Ousmane Sonko discours li coow lépp fi màgg moo ko fa yóbbu parce que natt bu la dalee àndalal dal ak tey parce que sorties yi mu def yëpp benn baaxu ci. benn sortie moo ci baax mooy keroog bi mu génnee kaso ba fukki bakkan ak ñaar dee ci bu noppi na mu waxee loolu su ko njëkkee woon loolu lépp am dara du ci am pour man. non mais est-ce que amul droit ndax bu ñu xoolee dossier fi tey gis nañ dossier Karim Wade gis dossier Khalifa Sall est-ce que moom jàpp ne moo topp teranga faaw mu def génn wax Sénégal yi pour ñu bañ ko sacrifier. waaw xam nga ne damaa bëgg nag ñu delluwaat ci xel bu rek dossier parce que bu ñu waxee dossier Khalifa Sall ak dossier Karim Wade ak dossier bi dañoo bokk dañu waxtaan parce que Khalifa Sall dañ ko dégg maire Dakar mu luubal fa xëy ñu xëy jàpp ko dañ ko accusé mu def ay preuve taxaw di jooy ba lépp yee mu ne lii man maa ko def ñu tëj. peut-être mën nañ problème mu technique peut-être. voilà allez-y. ñu ko indi créé ñu topp ko bañ dem yoon bokku ba tey bokkuñ lii rek privé la boppam la moo génn dem moo ñaari sénégalais la yoo xam ne dañoo jotee biñ jotee franchement moom Macky Sall président Macky Sall pour man mën na ci waaw président Macky Sall mën na cee dugg peut-être xam nga tey jii nag mel ne anniversaire bu toll Sonko nga taxaw fu mu taxaw nga ne ko violeur du xaankat loolu tim président Macky Sall loolu bu ko amee Ousmane Sonko da koy jël parce que tim loolu day dama mu laaram. mais noonu kenn du ko yore réew noonu suñu seex naa xam nga ne président Macky Sall mënuñu ko jox pouvoir réew mépp mu téye ko di ci jaayan doole di ku mu bëgg a tëj ku mu bëgg a bàyyi la. non Sonko ragal rek waaye kenn bëgg ko tëj na dañ ko waree na parce que bi dafa xale moo yàkkamti rek waaye moo naa dal tee ndax sénégalais yi ko xeexal xam ne duñ ko tëj. mais bu daaloon tee ma nga ci kaso ba actuellement. non duñ ko tëj ndax parce que tëj ko amul leen benn intérêt ñoom liñ bëggoon am nañ ko parce que Ousmane Sonko fu mu taxaw ñu yàq casier judiciaire am te fi mu ne ab dërëm yàqu na yaxet ci àddina. d'accord sëñ Modou sa dernière question ci thème bi avant ñuy aborder affaire Mamadou Ibra Kane parce que ñu ngi ci 23 minutes et 30 minutes yi ñu war a jeexal. ay sëñ Modou amoo do beneen question ci mbiru Sonko bi. léegi yow buñ déggee ñaari discours yi discours Ousmane Sonko yi dégg discours ay Sarr bi yow loolu discours bi nag moo ko jàngatee ndax def na effet ci yow wala. waaw discours Adji Sarr bi xam nga ñun Sénégal franchement dama wax rek lii yëpp dugg suñu aada ndax Sénégal lii ñuy def dugg suñu aada xamuñu ko. y avait un peu problème de technique mais dañ leen retrouver waat toujours parce que je pense que ñi ngi bëgg a jeexal émission bi mais mënuñu ñàkk bañ a wax ci dernière information bi Mamadou Ibra Kane kii di xalifa général des mourides def ko recevoir tey ji. waaw xam nga Adji Sarr li mu wax man moom naa ñàkk daal amul chance daal ndax
ah mais andi na ay fee de. waaw xam nga indi nay fee yu mën a indi rek pour man daal moom ndax lii du suñu aada du suñu culture ñun xamuñu ko bokkut ci non ñu xam parce que waaw xam nga lim leeral lépp am na Sonko dëgg la daanu na dem na fa daanu na fa te milieu yu mel ne dafa bari Dakar yoo xam ne dañuy yàq xale yi te dafa bari trop parce que léeg-léeg du suñu aada parce que la mu waxee yëpp caméra bi mu jóg tuuti mu indoo lay indi preuve yoo xam ne am na mbirum seytaane ñëw na dogal yàlla ñëw na waaye du suñu aada pour moi la nga pour moi alors suñu seex naa nga yëkkati caméra bi tuuti pour sa kanam ngépp feeñ daa léegi sëñ Modou comme li ñu dese ci temps bariwul peut-être Mamadou Ibra Kane ki nga xamante ni moom moo di xalifa général des mourides daf ko recevoir ginnaaw bi ko sëñ Moussa Nawel recevoir ba pare information mi ngi doon di wàcc léegi alors gis nañ jafe-jafe yi nga xamante ni sëñ Mountakha bi mu recevoir kii di Assane Diouf kele doo seen conseil ñoom noonu Mamadou Ibra Kane ak chronique bi mu ci defoon alors que nit yu bari jàpp ko ni Mamadou dafa ñàkkee kersa xalifa bi et tout tey ji mu recevoir ko ban analyse nga ci def sëñ seex na ci mbiru Mamadou Ibra Kane ginnaaw bi sëñ Mountakha def ko recevoir tey jii nii. waaw Mamadou Ibra Kane man de déglu naa ay waxam ak pour ñu ko nit ñi waxee Mamadou Ibra Kane waxu dara ay dama bëgg di ñuy wax Mamadou Ibra Kane dafa wax beaucoup respecté Serigne Mountakha xalifa général des mourides grande kilifa loolu la wax parce que nit bi dañuy bàyyi bu nit waxee ñu dagg ay waxam di wax te li mu wax dafa néew a dégg waaye dëgg la wax parce que lii am Sénégal ba ki dem fukki bakkan ak ñaar faatu si parce que ñun ñoo doon siiwul affaire bi kilo de seeñ taxaw man Assane Diouf sax moom naa ko mën a condamné parce que dëgg la damay xeex da koo gëm kilo de seeñ taxaw organiser ne léegi organiser manifestant yi koñ bu ne nañ génn organiser wu kooku def li muy def wootee violence ba dëkk bi fukki bakkan ak ñaar ga gaañu ji si Mountakha ñaan ba lépp sedd pour man kooku wootul ñëw Sénégal di toog si Mountakha wootul ñëw ndax parce que moo woote fitna bi dañuy waxtaan Ousmane Sonko woote wu fitna non moom kilo de seeñ moo ko woote dañuy waxtaan Ousmane Sonko def woote distance waaye ñoom ñu taxoon ne dañuy organiser suñu manifestant koñ bu ne génn organiser wu ñu mën leen a ñu mën a defar nguur gi kon man ñoom ak xëy na parce que loolu amuñu audience bu toog si Mountakha pour man amuñu fa benn place te loolu heure la bu rek heure la Assane Diouf moom comprendre naa ko moom dëgg la comprendre naa ko moom yoram nekku ci waaye ku mel ne kilo de seen amul créditeur boo xam ne mën naa toog si Mountakha di jàkkaarloo moom loolu du yoon parce que li mel ni liñ fàtte ne bakkan dafa foofu te bakkan dafa faatu te bakkan dafa faatu Ousmane Sonko bi waral lii nee na su ma xamoon man su ma politique bu li amee ay bakkan danañ ci faatu man du ma def parce que alay sëñ Modou faaw nga laaj parce que boo ko digloo moom day non mais est-ce que Mamadou Ibra Kane yàlla na si kilifa gu toon si Mountakha mu ne mu ci andi ay siki saak te beneen mooy tel d'origine Assane Diouf ay Sénégalais lañ sëriñ bi amul droit recevoir leen waaw sëriñ bi recevoir na leen waaw sëriñ bi recevoir na leen ba ñëwee leen sëriñ bi wax lu leen nañ la wax sëriñ bi ne leen am leen yar am leen teggin wax leen ci lay dëgg waaye ndax sëriñ bi ndax jëmmi ñee la xam nga ñi man ma sëriñ ñett audience bi pour ñee ñëw si Touba sëriñ bi dana recevoir loolu moom moo mën a ñàkk instant boobu loolu moom moo mën a ñàkk ndax ñooñu moom pour man amuñu dara ci société bi parce que mun ñoo génne kenn ndax kenn du leen digu non mais parce que kon yow da nga jàpp ne dañoo teg ay stratégie am ñoo xam ne ñoo facilité affaire bi ba si Mountakha recevoir leen ba xam nga si Mountakha moom nit la bu baax boo xam ne moom li mu def Sénégal président Macky Sall xam na ne réew mi fi mu tolloon lu dul si Mountakha mënu koo sowee Macky Sall lu mu ci mën def na ko si Mountakha yi mën a sowee na réew mi defet na amul dara amul d'accord suñu seetaan nag caméra bi wàcc tuuti am réew dafa am lu muy dox d'accord ndax sëriñ si dañ téye seen cours di ñaan waaye nag dëkk bi dafa am droit ak droit boo xam ne tey jii képp ku tooñ dañ laa war a yóbbu ci kaso képp ku fi wane violence dañ laa war a jar pour sa moroom ëllëg parce que li ñu def nii tey jii mujj fenn bu ëllëgee dañ koy defaat duñu waxtaan yàlla tax parce que loolu man du ma ci ànd d'accorduma ci te bari naa ci ay moroom yoo xam ne d'accorduñ ci d'accorduñ ci carrément allez sëñ Modou allez y question rek avant ñuy tëj waay sëñ Modou gis nañ après manifestation yi am yëpp discours Macky Sall bi ñu def ne dana dimbale xale yi gis na seen coono te
gis nga ma rek ma 9 ans xale yi coono bi mel naa ba léegi lamb rek la ñu noonu 300 gisee ko mu ne dina dimbali dina jox ndaw ñu xëy est-ce que yéen a waaw xam nga foofu nag damaa bëgg am xëy nag moom dama mës a dégg benn kàngaang ci politique wax ci lu am solo muy président Idrissa Seck ne am xëy moom ku ne yaa ngi wutali sa bopp bu ne am xëy yaa ngi wutali sa bopp loolu waxoon na ko ci benn plateau télé bu yàgg. mais état bi kon la moo tax ñu fal ko di ko jox suñu ay impôts yëpp. waaw dama lay dolli foofu parce que si Modou Niang mii moo wutal boppam am xëy ndax daa dem ci benn dem ñu ko Kër Niang di xëy di góorgóorlu bu sëñ bi demee ba taxaw ba dëgër état bi xam ne ci bu góorgóorlu na état bi dimbali ko dooleel ko moom mu jëlee emploi xarkatu batt ba day wutum xëy dem góorgóorli taxawal matt di xar matt ma dëgër état dooleel ko mu mën a dem waaye nga taxaw ba nga sa loxo ne état bi dama wutulum xëy man loolu man pour man mais diplôme sans emploi tamit suñu seex naa kenn xamul fu mu toll ci réew mi ay nit yu bari am dañoo jàng ba pare gàddu seen ay diplôme di wër. waaw xam nga mooy dimbali wax rek am xëy moom ku ne da ngaa war a dem xëy góorgóorlu wuti sa bopp liggéey da ngaa créé sa site si góorgóorlu liggéey état bu ne mën naa wutal nit liggéey waxu dëkk. d'accord alors. Macky Sall mënut a wutal kenn liggéey Senghor ñëw na fi di waaw. allez-y sëñ Mor. xam nga Abdoulaye dafay nekkoon ñu jëlee ko Macky Sall ñu ne dinaa chaque année dinaa leen limal lii si taarix xëy lépp mu toog ba tey ndax gis nañ ndaw ñi daanaka ñii xëy si mooy li ma la wax rek am xëy moom am xëy wala am xëy si Modou am xëy moom mu ne yaa ko wutal sa bopp man ma kenn am xëy non état bi du ko réussir wax la rek waaw c'est allez-y mais état bi bu ñu waxee ñi ñëpp mënuñu utal xëy ñëpp mais day sabablu te gis nañ mu teg ay der yooyu noonu daanaka der ba mu toogee ba def toog ba de mu ngi teg ay sëñ Cheikh naa bul toog Italie rek nag waa di sànni waa Sénégal xeer comme ça tamit nag xamal yi tamit nag moom yaa ngi Italie foofu yaa ngi cool mais tamit bu ñu waaye du sànni xeer parce que damaa bëgg a di Sénégal yam parce que man Sénégal la dëkk la juddoo ah mais la moo tax nga daw dem Italie ñëw ñun ñu ngi toog fii nii yow yaa ngi dem Italie ba pare nga ne ñu dem wutal suñu bopp xëy te yow yaa ngi noonu daw bàyyi ñu fi bu réew Italie waa gouvernement Italie nañu liggéeyee bu ko gouvernement bu Sénégal liggéey woon kon doo dem Italie waaw jël man gouvernement Italie Sénégal am xëy déggoo li ma la wax xëy man damaa bëgg ndaw ñi d'accord jaaykatu socc ba gëm socc ya kay tàngal café gëm café kay jaay ngooñ gëm ngooñam d'accord kay xëy di ambulant gëm ambulant ba am xëy ku ne yaa ko war a wutal sa bopp d'accord alors ci lu gàtt rek sëñ Modou peut-être yow yaay dóor question boobu muy ci lu gàtt sëñ Modou pour muy question bi nga xam moo jëm ci wàllum ni nekk bitim réew yor seen ay vidéo di saaga et tout waaw mais damay eggale fii rek waay ne ndaw ñi ñii góorgóor dañu si koo xam day créé benn marché ambulant di créé gëm bu ndaw état bi ñu fekk dag ko juute koo xam ne day gagné chaque jour 3000 dag ko juute 50 000 kooku réew ko ah ouais waaw xam nga ba tey xam nga waaw loolu ndeysaan métti na ndax fekk mooy li wax rek parce que nit ki moom bu góorgóorloo rek état daa war a ñëw dooleel ko man daanaka li diggoon ma ne xëy mi li président Macky Sall di wax ma ci ànd ak moom waaye nag na fekk ñi nga xam ne ñoo doon xëy di doon góorgóorlu mu dooleel leen wàññi seen taxi jàppale leen ba réew mi mën a avancé parce que dañoo war a xam ne Sénégal secteur privé moo yor Sénégal. d'accord alors suñu temps jeex na tàkk suñu seex naa mënuñu continuer te mais juste rek instant 30 secondes nga commentaire ci phénomène bi nga xamante ni moo xew ci ay Sénégal léegi doomu Sénégal yi nekk bitim réew yor seen ay caméra di saaga di wax ba gis nga Assane Diouf ci loolu lañ ko indee mais tamit gis nga kii di Tunkara ñu ngi koy menacé ci loolu pour war koo indi fii ci Sénégal yow yaa ngi bitim réew ban analyse nga def ci loolu. waaw xam nga waaw analyse bi li ma ci def moom analyse bu gàtt la te loolu la yàgg di wax. ñu ko dégg dañoo wax ne internet bi am ci àdduna bi internet Sénégal moo ci gën a bon parce que bu njëkk ñun télévision képp ku toog di wax ci micro ñëpp di la déglu war ngaa wax lu rafet bañ a saaga bañ a xuloo day def dara parce que ñu la déglu waaye léegi Sénégal da ngay toog da ngay mer rek toog sa néeg toog sa saal liggéey wàcc ñëw saaga ku la neex wax lu la neex loolu moom rafetul bu yóbboo ñu jël ko teg ko ne ndax loolu du suñu aada parce que ñi ko def yëpp kenn du ci réussir ndax état dafa am doole Assane Diouf moo ko doon def ñu koy jeey mooy am ay vie gis nga fa mucc Tunkara moo ko doon def yi gis lee ko dal maa nga ne démb doon tey moo ko def mu benn sens may ñaan nag képp ko
koo xam ne yaa ngi bitim réew parce que bitim réew ñi fi nekk maa ngi tey yéen a ma jox rendez-vous maa ngi di xool danaa sonn maa ngi di gëmeetu naa. ñu ngi si jégalu bu baax. nekk ak soo wàccee da ngay sonn doo yére yi. 0 heure moo jot foofu actuellement 0 heure 45. Europe ñi fi nekk waaw man parce que ñi def loolu Europe liggéeyuñu ndax Europe ñëpp ku nekk di liggéey ndax boo liggéey bu dee du liggéey du seetaan. soo wàccee doo ko seree yaakaar naa doo tala gis internet. alors sëñ Modou boo ci amul laaj ñu bu fekkee am nga ci laaj sëñ Modou. non mais man ba tey fi may gisee saa kay mën nañ ne depuis ñu commencé Ousmane Sonko commencé politique dañ commencé gis saa kër kon est ce que ñu naan Ousmane Sonko na wax saa kër ñu bàyyi saa kër est ce que amuñu raison. waaw xam nga ne Sonko nañ ko bàyyi si côté boobu Sonko damaa bëgg a xam Sonko dafa créé parti bi mu créé parti bindi solution bindi livre am xool ñi nga xam ne gëm nañ ko ñu ñëw ànd ci moom dafa am ñu parti boo xam ne faruñu fenn bépp candidat buñ gis nga place ñu nekk ci yow waaye gëmuñu Sonko ànduñoo moom. mu yan parti noonu yan parti ñoo faru fenn sañ seew na. jëmi carte waaw loolu xam nga loolu dama am si dégg benn borom xam-xam bu wax ne pour ñett ñi ñoo am ñi nga xam ne dafa gëm parti bokk ci parti adressé wo boo gëm na la ci dalam neen am parti boo xam ne nag ñoom gëmuñu dara faruñu fenn feneen ma jënd dañuy ñëw raaxwaaju waaye ñooy wax noonu gëmuñu Ousmane Sonko andi mais ñooñan la il faut nga citer leen tamit ñu xam leen. waaw ñooñu mooy nekk ci internet bi di saa xeet yooyu rek. waay temps bi jeex na tàkk sëñ Modou allez-y. mburu soo bi nag dox benn question rek waaw mburu soo bi moom man moom lim gëm moom laa gëm yow moom sax da nga war a nekk mburu soo instant bi toll parce que Sénégal koo xam ne am xalaat boo xam ne boo ko indee réew mi dox instant bi toll nii war ngaa ñëw jox ko président daal mu doxal réew mi. d'accord ñu ngi lay gërëm baax di la sant sëñ Cheikh suñu temps jeex na mburoog soo bi peut-être danañ kii yaayoo mais suñu temps jeex na tàkk am nañ mbégte bu baax sëñ Cheikh na wax dëgg yàlla recevoir la tey fii ci Kër Niang TV ak ci Leral TV mu nekk programme boo xam ne si ñu ngi ko commencé tey ba commencé ak yow li nga xam ne si moom la émission bi ñu jox la juste rek 30 secondes nga tàggatoo allo sëñ moo daa mel Cheikh naa rëcc nañu de allez-y waaw ñu jox la rek 30 secondes nga tàggatoo ak ñi nga xam ne ñooy seetaan Kër Niang TV ak Leral TV ci seen émission les 2S. waaw tey moom kontaan naa trop de ci dalal gi ngeen ma dalal yéen waa Kër Niang TV. ñoo ko bokk ak Leral TV. ak Leral TV dama leen muy baax bokk seen liggéey rafet lool. waaw seen liggéey rafet lool. macha allah ñu nekk ci àll bi amuñu lu Kër Niang. franchement dara rëcc ñu ci réew mi. si Modou ndeysaan di def kuréel yu am solo. di premier jaxasu ko. macha allah man damay ñëw jàngat bu baax a baax. jërëjëf ñoo ko bokk. day am solo te loolu muy liggéey bu rek boo xam ne am na ko. jërëjëf waaw ñoo ngi lay encouragé di la ñaanal yàlla jàppale la ba fi ngeen bëgg Kër Niang di àgg fa. allahumma amiin ak Leral jërëjëf jërëjëf allez-y sëñ Modou ñu yëkkati jotaay peut-être xëy na temps bi xoj nañu. waaw sëñ Cheikh ñoo ngi lay sant bu baax di la gërëm ci nangu suñu invitation. man moom daanaka amul lu ma cee wax ndax lépp rek xalaat lépp si Modou la wax dëgg yàlla. non ñoo ko bokk daanaka xalaat moom daal ñi ngi kontaan daal si kontaan nañu baax di wax auditeurs yëpp ngeen xaar am na yeneen yoo xam moo koy dàq incha allah am na yeneen surprise yoo xam ne dina ñëw ak Leral TV ak Kër Niang TV di la jox rendez-vous ci beneen émission incha allah. merci beaucoup Serigne Modou Serigne Cheikhouna ñu ngi koy gërëm baax di ko sant bokk nga ñi nga xamante ni da ngay seetaan site bu baax wax dëgg yàlla ñun moom loolu dañ koy seede parce que saa suñu dugalee vidéo rek wala ñu kii nga commenté et puis woo ñu téléphone wax ñu